براءة الاستعلال ونينو بورنو إذا سألك إن الله ينتبه بإن الله عبادي سما جامي أو محمد بفك سما جامي لا نلا عني كمان فإني لك من قريب كجيلا أجيب إن وين الدعوة الداعي وتأجي وأجي إذا دعاني أساسما وين مولانا الشيخ كنا الحمد كانت لله نيل يلا المجيب من قبل ما أجي وين سائله أجي لاجنا كن يوم عثمان يوم لاج الذي قريب أجيب الدعوة الداعي إذا دعاني والصلاة والسلام وليجن جلاله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما دليل علماء أهل اللغة من دون جامد لمبج صلاة يلا جين تبي صلاة ملاكي جين تبي صلاة أدبيين جين تبي أعين مولانا الشيخ والصلاة جل وسلام أكسلم على أعظم الوسائل أن نكتشف قبل ما مجتشي جوكو كاي يبنت وبعد قلناه سنتي يلا جل جين تبي تي علماء وعننتي أما بعد وهجو ياتنا غلاف بري وعننكو ñina ak ko njëkk wax ak kallak nangam wax nañ ci juróomi wax nag indi nañ ko ci wa baadu gannaaw lu bo delloo ci yenn darsu yi nag yaatal naa ko fa lu bari nag wa baadu gannaaw mu sant la julli ci yeneen tubi faqad saala laaj na ne moo ane kan moo laaj nag mel ne dañ ko laaj moo leen cheikh mu wasfu nag kii laaj kan min al alim al abid wa shaab al majid sooga wax ne Usmaan ibn Ilmaan Seck radiyallahu anhu bàyyil xel nag Mawlana Cheikh Hadj Ibrahim lu mu wasul maam Usmaan mooy ki reconnaître ne kii alim la baram xam-xam la abid la jaamkat yàlla wa shaabu ndaw la woo xam ne almajid wu tedd la kon maam Ilimaan ba mu doon laaj bawut ba nekk ak mag di ko laaj kon ndongo yi war nañ góor-góor nag yittewoo jàng yittewoo seen ndaw defar ko nag ndaxte Mawlana Cheikh daan na wax ne sax wa barakatul umri fi hashri shababi almaru ida ahaba shay'an falyatlubhu fi shababi ida faata shababu faata kulla shay'in ittaqullaha ya ayyuha shabab Mawlana Cheikh ne barkeek dund mu ngi ci ngaasuru jamono ak ndaw nag nga gis na maam Usmaan nag ku teeloon na xam wax ji la ba lépp lu mu doon sàkku rek mu ngi ko doon sàkku ci shababam moo tax ne fukki laaj ak ñaar mu laaj ko bawut ba nekk ak mag dafa laaj ko ci ndaw nit moo tax ne Cheikh ne ida faata shababu bu fekkee ne sa jeunesse bi sa ndaw wi faat na la dem na mina kon nit kulla faata kulla shay'in lépp lef na faat na la mina kon nit mu nasiha lu am solo ragal leen yàlla ay shababu yéen ndaw ñi waaye ragal leen yàlla kon ndaw lu am solo la te malgré nag ndaw yu bëri nag toppatuñ yàlla ndaw yu bëri nag dem na sax ba am ñenn ñuy wax naan aza zamanun xaalis rek moom mu jot man yaqtafi nahja rushdi kii lu ko jannat moo tax wuykat bi daan na woy loolu ba am nañu koy doxee nag di ko gëm nag jamono daal jamono xaalis rek moom mu jot la nag ñu naa kaw téef mi naa képp koo xam ne sax mu ngi xeeñ ci yoon ak njub ñu naan kii lu ko jot yow kañ yaa am problème yaa am jafe-jafe nag waaye kee dara jotu ko ba Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax na ci sax ak solo ndaw mi naa juróom-ñaara ngoo xam ne yàlla dina leen keral ci keram nga ker yawmal qiyaam la zilla illa zillu ker du am loolu keram yàlla gi subhanahu wa taala ba mu doon lim nag boole na ci wa shaabun nashaa fi ibadatillahi mooy ndaw woo xam ne dafa sosu ci ak topp yàlla kon maam Usmaan bu nekkee ak ndaw woo xam ne dara taxu koy jóg loolu laaj lu aju ci fiqu tariqaam te mu engagé jël tariqa tijaani mu nekk luzuman alayhi kon moom ku teeloon xam waxi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la waaye teel xamoon waxi sëriñam nag radiyallahu an Yonent bi sax daana tagg shabab bu daana leen tagg ne inna shababa al muminu law yuqsimu ala allahi la abarra Yonent bi na sabab boo xam ne jullit la doon bu gëñoon ci yàlla rek yàlla dina dëggal ngañ woowule
kon ndaw lépp lu mu bëgg rek yàlla mën na ko koy jox ci ndawam nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam daanoon inna allaha yuhibbu shabab athabit yàlla dafa bëgg ndaw woo xam ne ndaw am sax la wu sax la kon yooyu yëpp nag ay texte la yoo xam ne daf lay jàngal ne ndaw war naa góorlu nag bañ a sàggane ak dundam moo tax maam Ousmane di sàggane wutoon dundam moo leen cheikh wasful maam Ousmane nii kii laaj de aalim la abid la shaab la majid la ñu ne ko kooku mooy kan mi ne kooku mooy Ousmane ibni Iliman Seck mooy maam Ousmane doomi Iliman Seck dëkk ca dëkk woowu ñuy wax Mbitéen Abdou nag cosaan ak dëkk lislaam la dooy dëkk woon xam ci lislaam la waaye isnata asharata ci fukki laaj ak ñaar masalatan ci ay masala waaye maam Ousmane di dafa baax rek moo leen sax di def hadamu nafsi got ci boppam nag di def tawaadu man tawaadu lillahi rafaahu llahu ko alquran kooku yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko wax min a wastasmana sàkkoona duufal zawara mi borom ak néew moom dafa gis lu néew yi mu jàpp ne lu duuf la fekk duufut de dafa néew rek kooku arab moo koy wax nag wa nafaqa wal na fi xëyra dara mi ci lu du tàkk na mi ngi ëpp foo xam ne du mos a tàkk rek loolu daal li mu bëgg a wax rek yow ndongo bi mooy ne ki muy laaj xamul dara jàngul xamul mu koy laaj dafa am yaakaar wu rafet rek waaye xam na ki ñuy laaj nag ndaxte mboolem adama yi yëpp mooy seen sëriñ nag ndaxte moom la ko musulmaan Abdul Aziz Dabakh taggee woon mooy sëriñ ci waaw fi diine wal yusri moo tamit wastasmana sàkku naa duuflu zawara mi borom ak néew yi wa nafaqati wal fi xëyru daramin ci lu du tàkk moom maam Ousmane waa jàppal yégal ne ana man moo la ne sa aktubu maa ngi bind al asila laaj yi ma laaj waaye wa atbiu maa ngi ci tofal ne kull sualin bépp question bu ma laaj rek mooy bépp laaj bu ma laaj rek jawaab bu maa ngi ciy tofal nag tontu wa réponse ba ci pegg nag min xëyri taannuq ci lu du ak xóotu nag ma xóotuma ci nag yelan toon nag mu xóoti ci ndaxte fatwa yu am solo la wala ne ci xanaa fa qultu maa ngi wax al jawaabul awwal mooy tontu wu njëkk wi waaye lim laaj nag woo moom suaaluka sa laaj wi yow maam Ousmane amma raayta ne gis nga ne fi baadal kutubi lenn ci kutub yi lenn ci téere tariqa bi gis nga ci ne ñuy wax ne al wirdu de ka salaati dafa mel ni ak julli loolu nga gis ma raayta topp nga gis aydan ba tey ne al wirdu de ka salaati dafa mel ni julli laakin wante laysa déet nag ka salaati mu mel ni julli fii kulli shay ci lépp lëf ilax nag kooku moo leen cheikh indi na laaju maam Ousmane mi nga xam ne al alimul abid wa shaabul majid mi na maam Ousmane di dafa wax ne gis naa lenn ci kutuba tariqa yi ñuy wax ne wirdo dafa mel ni ak julli mi ne ma gisaan na ci yeneen téere ñu bind ne wirdo dafa mel ni julli waaye melut ni lépp ci julli nag am nga nag boo demee ci surutu sihalil awraad kooku da nga ko fekk ci julli nag mooy ne wirdo du valable di wér mukk nag tahaaratul hadas tahaaratul xabas yéene suturaal awra bay wax lu dul ak ngant mi ne ak xam nga ne loolu da nga koy fekk si julli waaye du lépp nag ndaxte wirdo may nañ la sa waajur wu góor ak waajur wu jigéen wi buy waxee yow nga tontu leen loolu nag doo ko fekk si ab julli nag julli may la loolu booy wax rek te wax ji nag di njumte ñu sujootul boo ko tayee nag julli gi yàqu na te wirdo may nañ la yow ngay wirdo sa yaay wax ak yow sa baay wax ak yow nga tontu ko yow jigéen gi sa jëkkër wax ak yow nga tontu ko loolu valable moo leen Cheikh mi ne maam Ousmane loolu la laaj nag maa ngi koy indil jaw tontu wi réponse bi annal wirdo naka wirdo lay sa déet ko solaatin mu mel ne julli fi kulli shay'in ci lépp la xanaa tontu na ko li mu gis ci lenn ci kutubu tariqa yi ñuy wax naan al wirdu ka solaa mi naa déedéet mi naa melul ni julli ci lépp de bal fi shay'in minhu lenn rek la nuroog moom waaye leneen di nuroo tuuti moom nag wala sa déet indi fa man xasru anwaa'i allati huwa fiha ka solaa wallati laysa kayya wallahu waliyu at-tawfiq loolu la maam Ousmane laaj Mawlana Cheikh Hadji Ibrahim deuxième laaj bi nag maam Ousmane mu ngi laaj Mawlana Cheikh ne ko hal man as-su'al ath-thani mooy deuxième question bi hal ndax man ki nga xam ne subiqa jiitoof nañ ko fil wasifa ci wasifa wa wajada mu am al ixwaan mbokk wa wajada mu fekk al ixwaan mbokk yi fi asnaa jawharatul kamal ci digg jawharatul kamal
in atamma bu matee yebtali dafay tàmbali min awali wasifa ci njël benn wasifa aw yettimu wala dafay mottali maa baqi li des min jawhara ci jawhara bi rek waaw dégg la très importance waaw lu am solo maam Ousmane dafa laaj Mawlana Cheikh ne ko tijaan wi nga xam ne dafa ñëw si wasifa fekk mbokkam yaa ngi wasifa waaye mu ngi leen fekk ci jawharatul kamal la ndax bu jawharatul kamal bi paree dafay mottali dafay ndax mbooloo mi buñ paree dafay dalaat ca bopp wasifa ba fi ñu leen fekkoon wala dafay mottali jawhara wi rek pare am déet maintenant déglu nag loolu mooy question maam Ousmane déglu moo leen Cheikh li mu koy tontu nee na innal masbuqa naka kuñ jiitu fil wasifa ci wasifa idan fil wasifa ida atamma bu matalee al ixwaane mbokk yi bu fekkee mbokk yi seen jawharal bi jeex na moom yëpp tali dafay doore na min awal wasifa sa njël benn wasifa ilaa xaytu wajadahum ba fu mu leen fekk nag mu ngi leen fekk ci jawharatul kamal ba mu téyee peri jawharatul kamal mbokk yi pere mu am juróomi jawharatul kamal xanaa kon nag rawee nañ ko juróom-ñaari jawharatul kamal moom xam na ne juróomi jawharatul kamal la fekkee mina buy mbokk yi di pare dafay dalee ca kaw muy astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum 30 fois teg ci salatul fatihi 50 fois teg ci la ilaha illa allahu 100 fois indi juróom-ñaari jawharatul kamal yi ñu ko rawee woon mu soog a nag pare mina moo leen incha allah noonu lay def nag isa tama bu pare na al ixwaan mbokk yi bu ko yebtali dafay tàmbali min awwal wasifa si njël benn wasifa ilaa si wajadahum ba fu mu leen fekk nag wa amma taawuz wal basmala falaa yaqdiyahuma du leen fay nag aw falaa yaqdihima du leen fay buy lii nag du wax aawuz billahi min ashaitan rajim wax bismillahi rahman du ko wax nag déedéet du ko wax nag wa amma in wajada bu fekkee naa li waxaan mbokk yi fi asnaa il marra moo leen incha allah du ko njàmbaasal loo xam ne sax laajut ko mu ne ko wa amma in wajada boo fekkee mbokk yi na fi asnaa il marra ci digg yoon moo ana loolu maanaa woowule mooy fekk nga leen ñi ngi jàng jawharatul kamal xanaa commencé nañ jawharatul kamal ba ci allahumma salli wa sallim ala ayni al haqqi alladi tatajalla fekk woo commencement bi mooy ci digg nga leen fekk mina yow de am nga ñaar nag bu la neexee nga ànd ak ñoom continuer bu la neexee nga ne tekk bàyyi leen ba jawharatul kamal jeex nga soog a commencé sa bopp ba ne falaa yabda bu mu tàmbali bi tilkal marra ci woowule yoon wala yadru du ko lor nag kaw na nekk ak maa yazkuru lu muy tudd min tilkal marra ci woowule yoon ziyaadata ak dolli ala ada ci lim bu fekkee ne dafa ñëw fekk leen ci allahumma salli wa sallim ala ayni haqqi alladi tatajalla mu ànd ak ñoom boo mu jeex nag mi naa jàppal nag woowu du ko limaale te duñ wax na mukk nag dafa yokk ci ak limam mi naa déedéet nag du dara nag loolu du ak benn loru ci moom loolu mooy la ziyaada yi nga xam ne moom déjà indi na ko ci nee na ku amata naa noox ndaam xeddamdiku awi nafku wala ëf falaa yaduru du lor nag isil wird ndaxte wird laysa ka sola loolu na gis nga nag mooy tontu bi mu waxoon ne anna al wird laysa ka sola fi kulli shay'in gis nga nag xam nga nag aji wird bu ko neexee xeddamdiku te loolu boo koy def ci julli ci lu dul benn loru kon li nga def luñ sib na nag wala nga wax ëf gi nag nga tayyi ko kooku gis nga nag bokkut ak wird nag mi naa bu fekkoon aji wird def na ci ñaar yi benn nag kooku lay wala yaduru du ko lor isil wird ndaxte wird laysa ka sola melu ni julli fi kulli shay'in ci lépp lëf mi ne ko waqad alim na xam nga ne annahum naka ñoom istaghfaru wala tafaru jéggal nañ leen kalimatan baat aw kalimatan wala ñaari baat loo asri ñeel ngant wa ijabatul walidayn ak tontu ñaari way jur wa zawji ak jëkkër fi wird ci wird bi xilaafi sola min a lii wuute naag julli nag wallahu taala alam min a yàlla rek moo xam ne kon maa ngi lay jox dig daje incha allahu ba beneen laaj ak tontu wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi yàlla ma dégg topp dafa ñu ko defal leen ko alhamdulilah daawana wa abdullah walhamdulillah min ilahi wa salaamu aleykum wa rahmatullah